yàlla la na nga dee yow ngay setuloo kenn xamul loo doon ceewaay man daal nit ñi ma lakkal dëgg fu ma jaar ñu naan ma dajjaal man léeg-léeg sax sama xel def naan naa yóbbu ci garab ba ca kaw ma takk buum ci sama baat takk ko ci garab gi rek daal di pendal sama bopp dee. dajjal nag ñu kéemaane la woon ndax dajjal wala maa wu nee ñu du kenn dajjal mooy tekki imposteur maanaam fenkat loo xam ne lii day fen te fen ya muy fen daf ciy nax nit ñi ba saa taxaw ñu defe ne ñu ngi ci dara fekk nit ñi ci dara ñu alku dajjal moomu itteeloon na xalaatu yonent bi ak xolam ba daana ko faral di waxtaane di ci joxe ay misaal amoon na ku ñu wax Saaf ibnu Sayyad moomu benn xale mu yowat la woon si woon na ci jamono yonent bi même mooy dajjal Saaf ibnu Sayyad bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na ko mu dem ca benn bis ànd ak Sidina Omar ak Sidina Abdullah ibnu Omar di ko wër ba fekk ko ci ay xaleel muy foof mu ngi war a am fukki at ak ñeent rek jëm fukki at ak juróom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ko gannaaw di ko yoot ba agsi ci moom dóor ko ci gannaaw mu dal ne bëri wal ba ci ko yonent bi ne ko ndax seede nga ne man maa yonent bi yàlla bi mu yónni ci jaam ñi mu seet ni ko seede naa ne yaay yonent ummi yónni yi mooy arab yi mooy lettre yi ñu jàngul ndax arab yi ñoom musuñoo amul téere bu jógee asamaan bu ab yonent indi jàngul moo tax ñu ci benn ummi yónni mu ne ko seede naa ne yaay yonent maanaam arab yi daal ne ko waaw man itam ndax seede nga ne man it maa yonent laa mu ne ko gëm naa yàlla ak i yonentam ak i téeréem waaw yow sa mbir nan la lay dikkale mu ne ko am naa ñaari gaay yu ñuy dikkal waxkatu dëgg ak fenkat mu ne ko dañ laa jaxasee mbir yi nëbbal naa la dara li ma la nëbbal lu mu ne ko huwa dux ñi xam abdulaka xabi an nëbbal naa la dara lan la mu ne ko huwa dux doxu loxo la ci adduxaan maanaam saxaar fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàpp ci xelam fartaqib yawma taati samaaw bi duxaanin mubiin fullul ci sa xol bis ba asamaan si di saxaar di indi saxaar su dir su lëndëm ibnu Sayyad ne ko saxaar mu ne ko ixsa falan taatu taw rek perte nga doo wees mukk fi la yàlla yemale Safi ibnu Sayyad yonente bi daal di koy won gannaaw Sidna Omar ne ko waaw teema rey ko yonente bi ne ko déet bu fekkee ne moom mooy dajjal yàlla xéeru na ci moom ne sant la nga rey ko bu fekkee ne du moom dara nga amul ci rey ko beneen bis mbirum ibnu Sayyad di gën a foor di gën a yëkkatiku mu nit ku kéemaane di wax ay kéemtaan ak i xarbaax ak i kumpa yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg benn bis dem ci tata ji mu nekk jaare ko gannaaw di nëbbu ci tàndarma yi ànd ak ñenn ci saxaaba yi ibnu Sayyad mu ngi tëdd ci wetu fi yaayam di togge mu ngi def di wax loo xam ne kenn xamul kenn dégguñu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi di ko yoot ba jub ko yaayam ne ko sànq Muhammad nga dawal mu dal ni bëri jóg yonente bi naan wallahi law tarakathu la abaana bu ko bàyyi woon léegi mbiram leer ibnu Sayyad yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi saxaaba yi wuute nañ ci ibnu Sayyad ndax mooy masix dajjal wala du moom wala bu fekkee ne dajjal la it benn dajjal la ci dajjal yi waaye du masix dajjal bi tax bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax am na ci saxaaba yi ko dama nekk Abdullah ibn Omar gàn nañ jiñ ci yàlla ne ibnu Sayyad mooy dajjal benn gis ibnu Sayyad mu nga ànd ak benn waay di dem Abdullah Omar dajeeg moom bët bi ngi réy ba tegu ci jëbi ñu ko waaw sa bët bi kañ la def nii mu ne ko xaw ma ko de xamuloo ko te mu nekk ci sa bopp mu ne ko su neexoon yàlla mu def ko ci sa yet woowu noonu mu daal di jékki-jékki fiiru ni mbaam di fiiroo mu xum nga rek lu goo xam ne Abdullah ibn Umar nee na ñi ma àndaloon nee ñu dóor naa ko yet ma àndoon ba mu damm waaye man yëgu ma ci dara loolu yëgu ma ko mu daal di jékki-jékki ne ba fees dell mbedd mi Abdullah ibn Umar ñëw di ko nettali Sayyidatina Hafsa ñu bokk moom ndey ak bàyyi doomu Sidna Umar ñu ne ko génnal ci waa ji ñu seet mi génnal ci moom dégg nga li yonente bi daan wax de benn bis ñu seet tuub léegi comme yawat la woon tuub na ka tudd yow benn bis mu jóge Makka ànd ak Sidna Abu Saïd al-Khudri
ñu dox ba sonn ñu noppalu ci benn garab mu seet ne waaw ceewaay man daal nit ñi ma lakkal dëgg fu ma jaar ñu naan man dajjaal man léeg-léeg sax sama xel def naan naa yéeg ci garab ba ca kaw ma takk buum ci sama baat takk ko ci garab gi rek daal di pendre sama bopp dee fu ma jaar rek ñu dema te yéen saaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku xadisu yonente bi réeru yéen xadis yonente bi réeru leen moom ne woon na dajjaal yahud la te man tuub naa nee na dajjaal du am doom man am naa doom nee na du dem Màkka du dem Madina te man maa ngi dëkk Madina maa ngi nii jëm Màkka ah waaye nag xam naa fu muy yendoog fu mu fanaan xam naa fu mu nekk de su ko yàlla na nga dee yow nag setuloo kenn xamul loo doon